أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا محمد وآله الطاهرين الطيبين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. mbokk yi ñu ngi leen nuyu ci asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. di fas yéene ñëw rek ngir eggale li ñu commencé woon ci àjjuma bi passé, te mooy pexe yi nga xam ne seytaane dana ko def ngir gàllankoor jullit yi ba duñu egg ci yàlla, maanaam duñ nekk ci li yàlla bëgg, duñ bàyyi li mu tere. te boo xasee ne jullit laa nag te doo def li yàlla digle, wala doo ko def na mu ko bëggee, wala doo bàyyi li mu tere, wala la ca neex sa bakkan nga des ak moom, la ca des nga bàyyi, su boobaa kon kooku doo dem doo dikk. waaw ndax kenn xamut lan nga. seytaane nag jullit yu tekkiwul dara la bëgg, comme ni ko kenn ci ñoom waxee woon, ndax noonu la amee ay waliyu yu mu waree amee ay waliyu la, noonu la amee ay waliyu seytaan. waaw waliyu seytaan nag shayatinul insi ci lañ bokk. kenn ci ñoom dafa waxoon ne mënuma leen def ay yéefar, waaye naa leen def ay jullit yu tekkiwul dara. seytaane nag loolu mooy mission ba tax ne kon borom xam-xam yi sonne ba génne pexe yooyu ak stratégie yooyu muy teg ngir yàqal jullit yi seen diggante ak seen borom. ñu génne ko daal di koy waxtaane ngir nit ñi mën koo xam, mën koo moytu. ñu yeggoon nag fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di waxee kàttan gi nga xam ne suñ borom bi tabaraka wa taala may na ko seytaane ngir mu mën a dugg ci yaramu doomu aadama. waaw wax na ne inna sheytaana yajri min al insaani majra dam. seytaane day daw ci doomu aadama comme ni deret di dawee ci moom. sa deret ji ni muy circuler ci sa yaram bi, noonu la seytaane di circuler ci sa yaram. xadis boobu Buxaari ak Muslim ñoo ko nettali. seytaane nag buñ ko waxee seytaane rek la ñuy wax iblis, waaye dafa am njaboot. dafa am njaboot gu bari sax boo xam ne moom lay yebal ci nit ñi, ñoo koy jàppale ci mission bi. moom ñoo koy jàppale ci mission bi nga xam ne fu ne rek am na ku ko fa teewal. am na seytaane boo xam ne képp ku juddu rek yebal nañ ko ci yow. man ci maternité yi lañ koy yebal foofu, man foofu la mission am nekk. ci maternité yi lay nekk, bërëbu juddookaay. moo tax yéen sallallahu alayhi wa sallam ne ma min mawludin yuladu illa naxasahu sheytaanu fa yastahilla saarixan min naxsati sheytaan illa bna maryama wa umma. amul kenn kuy judd lu dul seytaane laal na la ab laal boo xam ne mooy waral yuuxu ya ngay yuuxu, ba mu des Isa bnu Maryam, moom rek moo ci mucc. Abi Hurayra bi doon nettali xadis bi mu ne bu leen neexee ngeen jàng aaya bi dëggal wax jooju ne wa inni u'izuha bika wa zurriyataha min ash-shaytaani rajim. waaw fi yàlla di firndeel na kon musal na ko moom Isa bnu Maryam wala moom Maryam ci boppam ci seytaane, ba sax ba doomam juddoo seytaane jegewu ko. seytaane nag kon dafa nekk koo xam ne kon depuis ba nga juddoo ba baa ngay dee du tàqalikoo ak yow mukk. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ma minkum min ahadin illa wa qad wukkila bihi qarinahu min al jinni wa qarinahu min al malaika. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne amul kenn ci yéen
lu dul ne am na koo xam ne moom lañ ko booleek muy ànd ak moom ci jinne yi te seytaane mooy bàyyi jinne yi kon seytaane la ci namm am na kuñ ko booleeg ci malaaka yi waaw am na kuñ ko booleeg ci malaaka ak ci seytaane saxaaba yi laaj ko ne ko ba ci yow sax yow yonent yàlla bi mu ne ba ci man sax walakin allaha aanani alayhi fa aslama fala yamuruni illa bi xayr waaye man sama jinne bi may àndal yàlla daf ma dimbale ba mu tuub nga xam ne lu baax rek la may digal waaw lu baax rek la koy digal waaye boo tombeek koo xam ne lu bon rek la lay digal su boobaa kon kooka nga ñàkk a texe kon ni mu amee seytaane am na seytaane boo xam ne kon ci ñiy judd lañ ko yebal am na koo xam ne dañ koo yebal ci ñi nga xam ne dañuy nelaw saa booy nelaw rek am na seytaane bu toog sa wet ngir heure julli bu jotee nga bañ a yeewu julli wala nga bañ a yeewu dem defi ji yiw bu lay jegeel suñu borom moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne seytaane képp kuy nelaw ci yéen amul kenn kuy nelaw ci yéen lu dul ne seytaane def na ñetti pas-pas ci sa bopp pas-pas yi nag du pas-pas yu ñuy gis waaye pas-pas yoo xam ne la moo lay téye ba doo mën a jóg waaw nee na pas-pas bu nekk nag lam cay jublu mooy nelaw ya gën a neex naan la am nga guddi gu yaatu am nga temps encore pour nelaw sa naafile yi mën ngaa xaar ba heure sàngam wala yu mel noonu nelawal bu la yàlla dimbalee nag ba nga yeewu moo tax ñu bëgg booy tëdd nga ànd ak njàpp ndax booy tëddaale njàpp seytaane du la mën a téye ci lal bi mën ngaa ñàkk biddanti jàpp julli ñaari rakka soog a tëdd te booy tëdd nga def say léemaay moo tax mu baax nee na kon boo yeewoo tudd yàlla bu la yàlla dimbalee ba nga yeewu tudd yàlla ci ñaan Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal waaw alhamdulillahi allazi ahyana min ba'di ma amatana wa ilayhi nushur ci la bokk boo ko waxee nee na benn pas-pas daal di fecceeku waaw benn pas-pas daal di fecceeku nga yëg na yaram bi commencé na sawar tuuti boo demee jàpp wala sangu set war la nga sangu hadis bi jàpp la wax su boobaa beneen pas-pas daal di fecceeku nee na boo jullee beneen pas-pas bi daal di dañ nee na nga mujj nag sa journée neex nga sawar loo song rek mën koo daal sa xel daal di dal nee na nag loolu bu amul wa illa asbaha xabiisan nafsi kaslaan nee na loolu bu amul nag mooy waral nga xëy maanaam mu tëye la foofu bañ julli ba pare ba mbooloo ma julli wala ba mu naaj ba sax heure julli ba paase nee na loolu mooy waral kon nga xëy sa xel du dal maanaam doo nekk en forme ci journée bi yépp nga tayal kon kooku lu mat a bàyyi xel la seytaane bi nga xam ne kon dañ koy yebal ci ñuy nelaw nee na am na seytaane boo xam ne ci ñi nga xam ne dañuy jàpp lañ ko yebal booy jàpp waaw mu lay sikk sàkkloo di la hésité loo est-ce que bi nga tuuree ndox gis nga bu baax est-ce que affaire bi toqaatul est-ce que toq na da lay jax-jaxal moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu la loolu dalee sax na la jaral nga tooyal sa tubay sax donte dara taqu ci ngir jax-jaxal boobu dañ waaw moo tax loolu lu jara sonne la ndax dana waral mbugalu bàmmeel dem tuur ndox ci toilette ñàkk a wisu bu baax ba affaire yi toqaat moo xam nga yëg ko wala yëgoo ko kooku dana waral mbugalum bàmmeel mu ne nag seytaane boobu ci ñuy jàpp lañ ko yebal booy jàpp da lay xiir ci nga yàq ndox mi moo tax booy jàpp dañoo sopp nga yéwénal ndox mi li ngay raxas set waaye bul yàq ndox mi waaw yàq alquran daf ko tere bañ a yàq ndox mi bokk na ci li nga xam ne dañ koy digle seytaane boobu nag moom dalay xiir ci nga yàq ndox mi am na xadis bu ko indi nag xadis boo xam ne xadis boroom xam-xam yu bari jëluñ ko waaye bu dee ci ngëneelu jëf dagan nañu jëfandikoo xadis bu doyadi ak yu ni mel bu fekkee loraa ngi amu ci mu ne seytaane boobu kon ñu ngi koy woowee walhaan moom dalay rey booy jàpp di la déconcentré xëy na di fexe ba dana am diggante yoo xam ne dana war a tooy te du tooy wala yu mel noonu di la xalaat loo yeneen daal ba nga fàtte njàpp mi wala mu gaawantu loola ba doo ko def bu baax kon seytaane boobu ci ñiy jàpp lañ ko yebal am na seytaane boo xam ne moom
dañ koo sant kuy julli ku nekk rek mu lay jax-jaxleen mu lay jaxase ci julli gi waaw ndax saar bi nga jàngoon ndax jàngaatoo ko ndax aaya bii moo ci topp ndax ñaata rakkaa nga am ak yu mel noonu di la jaxase waaw li nga fàtte woon sax avant ngay julli mu jéem ko def sa xel ngir rek julli gi jaxasoo nga xam ne da nga julli ba pare doo ci am dara kooku baaxul kooku lu mat a bàyyi xel la nee na seytaane boobu yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na seytaane boobu xinzib la tudd seytaane bu ñuy wax xinzib mooy jaxase nit ñi bu ñuy julli nee na boo yëgee ne mi ngi ci yow rek mi ngi lay jaxase di la jéem a hésité loo nee na nga muslu ci moom na nga muslu ci moom nga tafli ci sa càmmooñ ñetti yoon fekk boobu dafa am saxaaba bu ne ko woon daal man damay faral di jax-jaxle bu may julli mu ne ko nag boo ko yëgatee rek jax-jaxle gi na nga muslu ci seytaane wax a'uuzu billahi mina sheytaani rajim nga tafli sa càmmooñ ñetti yoon nee na ba ma ko defee rek la tàqalikoo ak man xadis boobu muslim moo ko nettali waaw mu mel ni kon booy julli seytaane foofu effort am yëpp foofu la koy def ndax benn ci téere imaamul Ghazali yi nettali na booy julli wala jaamu yàlla booy def seytaane lam cay jéem lay njëkk a nekk yitteem mooy fexe ba doo def sax jaamu yàlla ba fexe ba yow doo julli danga naan julli laa rek waaye julli moom doo ko def ku seytaane man ba egg foofu nag moom ñàkk ngaa texe ñàkk nga ndimbal yàlla nee na bu fekkee nag yow yaa ngi góorgóorlu def effort xeex ak sa bakkan bi nga xam ne moom benn la ci jumtukaayu seytaane di jaar nga xeex ak moom ba bay julli booy julli mu ne la def ko gaaw jógee fi li la war dafa bëri li nga war a def bëri na foofu nekkee di yàggal sa julli gi rukkoo yi yàgg wala sujjóot yi julli googu nàngam moo tax ngay faral képp kuy wax loolu rek seytaane mën na la ndax nee nañ boo jullee boo rukkooee loo fa gën a yàgg rek say bàkkaar day wadd boo sujjóotee loo fa gën a yàgg say bàkkaar day wadd léeg-léeg mu dégg ñu ne julli sàngam rukkoo yi dafa yàgg wala sujjóot yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu ngeen jiitee nit ñi na ngeen oyofal bañ a tari saar yu gudd waaye waxul bu leen rukkoo yi yàgg ak sujjóot yu yàgg kooku mën na bàyyi xel rukkoo dafa war a mat sujjóot dafa war a mat lu mu tuuti tuuti na mat subhaana rabbil azim ñetti yoon bu tuutee ba tuuti bu bëree ba bëri nag mën na dem ba 5 wala mu ëpp sujjóot bi nag bu la neexee wax subhaana rabbil aala bu la neexee nga ñaan fa bu fekkee dégg nga arab nga ñaan ci arab bu fekkee beneen langue nga dégg nga ñaan ci boo déggee arab nag mën na ñaan ci arab nga ñaan ci beneen langue dañ koo sib dellul ci ashmaawi yi nee na kon bu la waxee bu fexee ba nga ñàkk a julli mënu ko nga gañe ko ndax pexe seytaane dafa doyadi waaw turwee màgg rek waaye pexe yu doyadi la am mën na laa bañ a mënal dara kon jarul ragal yàlla dimbali la ngay julli mu ne la na julli gi na gaaw def ko gaaw jógee fi waaw di def sa xel lu nekk fexe ba fàttelu la sax yaa ngi ci julli nga patamee ko dem moo tax yonent sallallahu alayhi wasallam ne woon nit dana julli ba pare ñu lemaat julli gi fëgg ko ci kanam moo xam yëg na ko wala yëgu ko fekk julli woo waaw julli ba pare te julli woo kooku baaxul moo tax julli gu gaaw baaxul julli dafa war a dal nga yëg boo paree nga yëg ne julli nga waaye julli ba pare affaire bi safu la dara war ngaa xoolal sa bopp kooku mat na bàyyi xel nee na kon bu la gaawantuloo nga bañ mu jéem laa nag ngistal lool jéem laa boole ak nit ñi jéem def sa xel ngay julli mais yaa ngi bàyyi xel doomu aadama yi yan appréciation la ñuy am ci sa julli googu kii julleem gi nangam moom de du tardé julli moom dafa fonk julli yow nga focaliser wu concentré wu ci seen wax yi mu tax la di def su boobaa doo ci amati dara doo ci amati yàlla dangaa war a bàyyi xel na kay yàlla moo tax ngay def nit ñi gis ko baax na ñu ñàkk koo gis baax na nga yemale ñaar yépp waaye boo koy nëbbu ngir nit ñi bañ koo gis ngistal la boo koy def ci kanam nit ñi ngir ñu gis la ngistal la wala ngay julli di tari alquran ju neex bëgg nit ñi apprécier la ne kii moo neex alquran wala kii moo mën alquran kon seytaane yaa ngi ci ñetteelu pexeem bu mu lay pexeel ngir yàqal la bu ko réussir rek yem foofu nag ngay julli di julli fekk amoo dara gannaaw bu jéemee nga ñàkk a julli mu jéem nga yàkkamti mu jéem nga ngistal bu ca réussirul day fexe yow nga yëg ci sa bopp nga yëg ne sa njàmbaar moo tax nga respecté waxtu julli yépp waaw
fexe naa daal ba juróomi julli yépp maa ngi koy julli ci mbooloo gaa baax na waaye boo ci yëgee sa njàmbaar te yëgoo ci yàlla rek yëgoo ne yàlla moom la neex moom la soob nga def ko moo la may dëppale nga mën koo def moo la ko yombalal loolu nga ci war a yëg waaye waroo ci yëg ne yow sa njàmbaar la wala leneen boo ko ci yëgee mooy yëg nga ci sa bopp seytaane dugg na waaw kon yooyu ay pexem la yoo xam ne da koy def doomu aadama bu fekkee nag naagu na ci loolu yépp mu ne la yow de dangaa waani rek di julli ndax nit julli na fi ba dee dugg safara waaw nit ñàkk na fee julli ba dee dugg aljanna kon loo fi sonn di jéem a sonn ni yërmande yàlla mooy dugal nit aljanna coobare yàlla tam mooy dugal nit safara kon koy jarul ngay sonn boo ko faalewul ci wax jooju nag mu dem xam ne ñàkk na nag xam ne ñàkk na moo tax yooyu mat a bàyyi xel waaw yooyu mat na bàyyi xel bu ko defee kon seytaane moomu nga xam ne tamit bu sañoon doo julli walla bu fekkee naagu na ci bàyyi loola julli mu fexe nag ngay julli yow kese waaw ne la jàkka ji jarul dem boo jullee fii baax na boo jullee foofu baax na jarul dem fexe ba nga bàyyi julli mbooloo ak julli mbooloo ngëneel bi ci nekk waaw lii la mën a gaar boo julli yow kese fi mu la mën a jaar boo julli ci mbooloo du la fa mën a jaar moo tax julli mbooloo am njëriñ waaw nee na yonent bi salaa salaam nee na ñetti nit fu ñu nekkee ci dëkk walla ci àll mën a julli mbooloo te defuñ ko nañ xam ne seytaane jaxase maanaam mi ngi ci ñoom song na leen te gañe na leen yonent bi teg ci sallallahu alayhi wa sallam ne kon maa ngi lay dénk ngay julli ci mbooloo ndax till buy dàqe ay gàtt ba ca des gannaaw ba ca gën a wéetu rek moom booba lay song waaye fii ak yi nekk ci biir mbooloo mi moom mënul leen dara kon booy julli na nga julli ci mbooloo booy julli yow kese rek xamal ne seytaane mën na laa jéego bu fekkee ngànt benn ngànt amul nee na kon gannaaw seytaane bi nga xam ne dañ koo yebal ci ñiy judd ak seytaane bi nga xam ne dañ koo yebal ci ñiy jàpp ak bi nga xam ne dañ koo yebal ci ñiy julli ngir mu jaxase leen am na seytaane boo xam ne moom yitteem yëpp mooy tas sëy yi waaw tas sëy yi kooku moom xam naa mi ngi réussir ndax boo demee tribunal léegi moom sëy yi fa tas bëri na te boo demee sax yi tas te demuñ tribunal moo ëpp waaw kon kooku mi ngi réussir mission am nee na kon iblis day teg ci kaw maanaam fa muy toog am na ñu ne am na boroom xam-xam yu dem ba ne sax ci océan Indien la foofu la iblis nekk am na ñu ko wax ñu ne daal foofu lay teg ab chaise am maanaam fa muy dajaloo ak mbooloom daal di yebal nag ay nitam waaw daal di yebal ay nitam yooyu nag moom iblis ay njabootam maanaam lañ ci nam am na njaboot ci biir jinne yi am na njaboot ci biir nit ñi moom iblis waaw ni mu amee njaboot ci biir jinne yi noonu la amee njaboot ci biir nit ñi ndax képp kuy def lu dëgëral mission iblis rek ci njabootam nga bokk waaw képp ku def lu mu bëgg ci njabootam nga bokk nee na kon njabootam googu ka ca gën a suufe daraja moo ci ëpp fitna waaw ka ca gën a suufe daraja moo gën a nekk fitna ci jullit yi nee na kenn ci ñoom day ñëw léegi nag buñ xëyee ba ngoon ñoom seen mission lañ nekk seen liggéey duñ ko mos a tardé chaque jour ni nit ñi di xëyee di dem seeni bureau ñii di xëy dem jël seeni oto daani seen doole ñii xëy nekk ci leneen ñoom noonu la ñuy xëyee ngir yàqal doomu aadama yi waaw noonu la ñuy xëyee ngir yàqal doomu aadama yi moo tax benn nit yàlla boo xam ne xëy na eggam soriw fa mu eggoon soriwul mu ne benn dafa laajte woon ñu ne ko iblis wala bokk demoon ci benn nit yàlla laajte ñu ne ko iblis nan la ñuy def ba gis ko mu ne ko da ngay dem ca marché ba ka nga gis mu njëkk a dugg mu jéegéen koo koy iblis mu dem fa heure boo xam ne kenn xëy seegul mu seen am ko njëkk a dugg mu xàmmee ko toog di xaar mu jaral ko mu yendu fa ba marché bi tas ba ñëpp ñibbi mu gis kooka génn rek mu songu ko rek daane ko yow yaay iblis tey laa lay rey nag jaamu yàlla yépp noppal te iblis yàlla daf koo may mu dund ba ilaa yawmil qiyaama kon kay mënoo koo rey tey laa lay rey jaamu yàlla yépp noppalu iblis ne ko baal ma boo ma baalee danaa la yokkal sa dund danaa fanweeri at yi la dese ci dund fanweeri at
danaa la xamal ne moo la dese ci dund. mu ne ko mu ne ko waaw. mu ne ko mu daan ne ko baax na daal di koy bàyyi dem. mu daan ne nag fanweeri at yooyu fekk waa ji ñetti fan a ko dese mu dee sax. mu ne fanweeri at yooyu fukki at yu mu njëkk yi dama koy foo duma ko jaamu yàlla. fukki at yu ñaareel yi ma jëm koo liggéey lu ma bàyyee sama njaboot. fukki at yu mujj yi nag ma jaamu ko yàlla. nee na mu commencé foo benn fan ñaari fan ñetti fan mu dee. kon iblis jekku na ko. hakaza noonu lay naxee nag doomu aadama yi. niki noonu tamit iblis am na benn waay bu gisoon benn garab boo xam ne nit ñi dañ ciy barkeelu am ñoo xam ne xëy na dañ koy jaamu mu xëy na day dem dog garab ga yor sémmiñam rek benn waay song ko rek daaneel ko toog ci kawam ne ko foo jëm nga ne mu ne ko garab gee laay dog yàlla may ko doole rek mu wëlbatiwaat ko yéeg ci kawam nekk waa ji iblis la mu ne ko léegi boo fekkee dogoo garab gi dañuy signé benn pacte chaque jour boo yëkkatee sa suuf sa jaare rek dañ ci gis sa wërsëg dañ ci gis ma defal la fa nangam ci xaalis nga xam ne yow dootoo ñàkkati xaalis sa giiru dund. waa ji d'accord ci loolu dem toog bañ a dog garab gi bàyyi nit ñi ñu koy jaamu. ci loolu jaamu dara nag ak barkeelu ca bokkul entre parenthèse mën nga di barkeelu ci dara loolu lu lislaam nangu la waaye jàpp ne lii mooy sa yàlla lii moo yor say mbir su boobaa yaa ngi koy jaamu waa barkeelu nag baax na waaw comme ñuy wasifa bu ñuy wasifa mbalaan boobu ñuy lal pour barkeelu la waaw pour yokk laab pour fonk tur yàlla yi ñuy yëkkati am na saxaaba yu ko daan def buñ daan dem toilette wala ñu jàpp ba pare dañ daan lal mbalaan ngir ormal njàpp mi wala yooyu fa la lal mbalaan jógee kooku ala sabili tabarruk yoonu tabarruk la. léegi mu continuer bàyyi leen ñu fay barkeelu ba ci yàgg mu xëy gisatul li ko iblis waxoon benn jour mu xëy rek yëkkati suuf sa jaaraam gisu fa dara mu jóg jëlaat sémmiñam ne day daggi garab ga. wax naa la yoon bu njëkk bi moom moo daaneeloon iblis yéeg ci kaw waaye foofu iblis ba mu ko songee rek daf ko daaneel. mu ne ko damay doggi garab gi mu ne ko booy bouger fii ma di la rey. mu fexe négocier ba iblis bàyyi ko mu ne ko léegi balaa ñuy tàqalikoo ma laaj lan moo tax yoon bu njëkk bi ma am doole yéeg sa kaw daaneel la yéeg sa kaw te yoon bu ñaareel bi yow yaa ma daaneel yéeg sama kaw. mu ne ko yoon bu njëkk bi yàlla rek moo la taxoon jóg donte sax nax naa la ba objectif boobu ma détourné la ci waaye yoon bu ñaareel bi nag yàlla taxulaa jóg waaye xaalis bi ma la doon jox moo la tax a jóg sa yéene baaxul. kon loolu lu mat a bàyyi xel la. iblis yàlla may na ko doole ju ñuy toll moo tax ba mu ne ko la uxwiyannahum ajmain danaa fexe ñoom ñëpp bañ teg gi sa yoon wi duñ tegu ci siraatal mustaqim sa yoon wi nga bëgg ñu tegu ci naa fexe duñ ci tegu waaye dafa seetee ne illaa ibadaka minhumul muxlasin lu dul sa jaamu yàlla yi nga xam ne dañuy sellal nag ci yéene la commencé fii ak yaa ngi sellal rek iblis du la mënal dara waaw. maaleykum salaam. moo tax kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne kon iblis maanaam boroom xam-xam yi ne iblis ca gàngu naayam nga lay toog léegi nag gannaaw bu ñu xëyee ba ngoon ñoom njabootam ku nekk ca mission ba mu la yebal waaw kii yàqal ñee julli la ko yebal kii yàqal ñee jàpp kii fexe ba dugg ci liir yi soog a judd moo tax foofu sa doom bu juddoo moo tax ñu koy faral defal yenn muslaa yi bindal ko alquran mu takk wala jox ko bindal ko alquran mu naan loolu dara nekku ci alquran moo ne wa nunazzilu min alquran ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil muminin waaw am nañu ci am beneen déggin nag waaye shifa moom baax na ndax dana ko musal ci seytaane takka yooyu ñu koy takkal ak yooyu noonu dana ko musal ci seytaane ak yu ni mel hakaza nee na kon njabootam ko bu leen yebalee bañ ñëw nag ñoom dañuy def compte rendu ku nekk ne ko lii laa def waaw nee na dana am ku ñëw ne kon def naa nangam tey ci journée bi yàqal naa diw sàngam ka doon doxi mbokk ngir juboo ak mbokkam fexe naa ba xuloo mujj ca waaw ka doon defar diggante ñaari way dencante yu xuloo woon
ka ko waroon defare wala ka ko doon defar fexe naa ba mu bokk mujj ci bokk ca xuloo ba wala fexe naa ba nangam mu ne ko yow de li nga def du dara defoo dara. keneen ñëw daan ne def naa nangam ak def naa nangam waaw ka naroon a seeti ku feebar fexe naa ba tayaloo ko demul. ka naroon a teewee julleeg néew fexe naa ba demul. ka naroon defar diggante bu yàqu fexe naa ba demul mu ne ko yow defoo dara. nee na am ku ñëw daan ne ko man de waa ji topp naa ko fexe ba tàqali ko ak soxnaam. daal di ba mu waxee loolu rek Iblis daal di koy jegeel daan ne ko yow nag laa soxla yow yaay sama nit waaw yow yaay sama élément bu gën a baax yow mi tàqale diggante nit ak soxnaam. xadis boobu kon Muslim moo ko nettali. niki noonu bokk na ci ay pexe moom seytaane da lay nisarloo di la mébétloo ngir nga def loo xam ne lu yàlla bëggul la lu xaraam la. ni nit di amee tawfiix bay nisar def lu baax noonu la di seytaane di dugalee ci moom ngir mu mooy yàlla. moo tax ku nisar topp yàlla na ko def waaye ku nisar mooy yàlla na ko bàyyi. kon jaamu yàlla yi na ngeen xam ne kon seytaane ay pexeem dafa doyati. moo tax dana dem ba naagu ci jullit jullit buy góorgóorlu di moytu di muslu di yor njàpp fu mu toll di jéem a def lu mu mën ci li yàlla def digle di jéem a bàyyi lu mu mën ci li yàlla tere seytaane dana dem ba naagu ci moom yàlla nañ ci bokk. waaw seytaane dem ba seexluñu. mu ne kon xadis ba ne inna sheytaana qad ayisa an yacbudahu musalluuna fi jazirati al arab. waaw yéen bi salaa salaam daf ne seytaane naagu na ci julli di nekk ci jaziratul arab jaamu ko. waaw ndax jamono boobu yéen bi salaa salaam di génn àdduna lislaam matale woon na jaziratul arab yépp. mu teg ci nag ne walakinna fi tahriishi baynahum waaye nag bu naagoo ci ñi jaamu ko ci lan lay wéeru jaxase leen seen diggante yi jéem leen a jaxase ba dootuñu nekk benn. waaw léegi pexey iblis yi kon wax nañ la ko war nañ cee sax mën a yem foofu waaye ñu wax la ban pexe la iblis gën a bëgg. wax nañ la ci benn sànq mooy tàqale diggante nit ak soxnaam. waaye am na beneen xadis boo xam ne Abi Musa al Ashari yi nettali na ko ne iblis saa bu xëyee day tasaare élément wa bi ci biir jaamu yàlla yi. waaw ku ñëw daal ne man de tey fexe naa ba jullit daal di faat waxtu julli wala fexe naa ba jullit njaaloo wala fexe naa ba jullit fen wala yu mel noonu mu solal ko mbaxana or. am ku ñëw daal ne fexe naa ba nit mooy waajuram digalu waajuram defu ko mu ne ko defoo dara ndax mën naa am occasion toppaat ko. nee na am ku ñëw daal ne ko dañu ma ci moom lu dul ne fase na soxnaam mu ne ko bu fasee soxnaam mën naa takk keneen. nee na kenn ñëw daal ne ko dañu ma ci moom lu dul ne bokkaale na yàlla mu ne ko yow nag laa soxla woon yow mi fexe ba jullit bokkaale yàlla jaamu yàlla boole ko ak keneen yow laa soxla woon yàlla ci yàlla musal. kon bu ko defee ñu yemaale foofu ci boobule mawduu mu nekk njëriñ ci ñu ñëpp incha allah di rafetlu bu baax appréciation yi ñuy jot ci ne waxtaan yi mi ngi am njëriñ yàlla na nekk jaamu yàlla te seytaane bañ cee dugg. in uridu illa al islaha ma stataat wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.